nekk fi njiit ci xadara bi jiite xale yi yore wàllu organisation bi boobu ba léegi nag ci organisation yi yëpp ni muy déroulé yàlla ak jëmmam ji moo tax li ñuy déggante yëpp jëmm ji la ñuy dégganteel moom moo ñu doon waxal ni programme bi di tëddee yëpp moom ci moom lañ ko doon xamee muy Mouhamed Touré mu xadam mu Cheikh Abdoulaye Ndaw mi ngi ni taxaw ak ñun ñu laaj ko rek naka la ñu waajee li nga xamante ne ni moom mooy programme bi. waaw alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax waaw di wax ne liñ doon xaar yegg si na programme bii lañ doon waajal fan yii yëpp yàlla def na mu yegg si jàmm ñu koy tàmbali ci bisimilah rahmaani rahim ñu ngi ñaan yàlla mu jeex alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi yegg si na si jàmm muqaddam yi bàyyi yegg si nañ si jàmm xam naa léegi ci kanam sëriñ bi dana dugg si incha allah liñ waxoon gaa yëpp doon leen ko publicité tey ku teew ci bés bi di nga gis loolu ndax njabootu Baye Niass gi ñu ngi ñëw sëriñ bi Cheikh Baye Awal yegg si na muqaddamu Cheikh Abdou Barahim ak waa Kaffrine yëpp teew nañ kon yaakaar naa ne Cheikh Mouhamed Ndaw teew na Seyda Aïda mu Baye mu ngi ñëw ku bëgg zikkar képp koo xam ne bëgg nga waxtaan ñu ngi ñaan nga suivre ñu ci kanam tuuti da ngay bëgg dina am mbégte bu baax a baax ci guddi waaw gis rek ñu bëggoon laaj ñi nga xamante ni ñoom lañ tuddee guddi gi ñooñu yegg si nañ wala yegg si waaw ñooñu moom mën nañoo wax ne yegg si nañ mais yegg seegul ci tànt bi ñu ngi fi leen dalal mais dans quelques instants incha allah dinañ dugg si ñoom ñëpp ñëw nañ ak massivement ànd ak seen mbooloo ñu ngi teew fi ñu leen dalal mais ci kanam tuuti dinañ yegg si bu soobee yàlla. macha allah kon nag gars yi ngeen déggee ko noonu li mu wax mooy programme bi commencé bu sëñ bi ñu ngi koy waaj a door wala commencé na liñ doon xaar ay weer ci ginnaaw di ci sonn yëpp tey jii la ko yàlla di doog a sotti mu nekk bis bi commencé na tey yow yaay dalal gan yi yaa leen di tatagal sa yëg-yëg ci bis bi lan la. waaw alhamdulilah beneen yoon parce que tey loo doon waajal ay at wala di ko laay waajal at mu yegg si tey ku ñëw xam ne ku fi jaaroon daaw ak ku fi jaar ren xam ne changement am na yokkute am na bu baax ci place bi yokkute bu baax ci mbooloo mi yokkute bu baax ci xaal bi fi commencé feeñ ndax yaakaar naa ne li ma wax rek mooy ci kanam tuuti képp koo xam ne ñëw nga ngir sikar di nga doyal képp koo xam ne ñëw nga ngir waxtaan ngir dajeeg saafoante kilifa yi di ngeen fi fekk kon dëgg-dëgg programme bu mel ni képp ku ko waajal ba mu yegg si fii bu tollagum fii te demagul fenn dëgg-dëgg da ngay sant yàlla da ngay am mbégte bu baax di xam ne coono yi doon daj yëpp yàlla dimbale nañu ba ñu ngi commencé gis réussir te amagul fenn te demagul fenn. kon daal mën nañu wax ne programme bi ñun ak yéen la ba fajar. incha allah ba mu naaj. ñun ñëpp ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen suivre ko ba fajar incha allah lépp dina neex sikar ak waxtaan ak lépp dina am bu soobee yàlla. ñëpp daal dañ ko xaar ba 10 heures nañ kontaan. incha allah jërëjëf kooku ñu doon am ci antenne bi mooy Cheikh Mouhamed Touré nekk président daayira bu Ndeye Mourou Fall moom moo yor wàllu organisation daayira bi moom moo doon wax loolu ci kàddu ñu xool ñeneen rek ñenn ñoo xamante ni bokk nañ ci daayira bi ñu war a wax ni ñu organiser daal ak seen yëg-yëg ni ñu yëg tey jii ni ñuy dundee bés bi loolu dafa am solo ndax bay du laay ñett bi tànk kanam la am mais amul tànk ginnaaw yëg-yëg bàyyi lañ ko def bëgg bàyyi ñett lañ ko def kon nag suñu mbooloo mi yëpp dajaloo ngir sant yàlla du ñàkk ñu dajee ñeneen ñoo xamante ni ci mbooloo mi lañ ñii si ñu wax seen mbégte ak seen contentement ci bis bi waaye balaa loolu rek ñu teg foofu suñu baaraam ba ci kanam tuuti ndax jotaay bi ñu ngi doog a commencé ñu xaar gan yi ñëw ñu yeggal. Thank you.
Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu gannaaw loolu ñun ñëpp nañ bokk wax ci làmmiñu pays bi jërëjëfee Baye Niass ñu waxaat jërëjëfee Baye Niass ñu waxaat jërëjëfatee Baye Niass alhamdulillah ñu sant yàlla beneen yoon di nuyu képp koo xam ne yaa ngi teew ci jotaay bi di ci jiital al khalifa Cheikh Baye Owol di ko ziyaara ci xaalam ak ci maqaamam di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla wéral ay cëram yal na yàlla sàmm ko te garanti ko ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ci barke Mawlana Cheikh Abdou Barham waaye ñu ngi ziyaara suñu sëriñ Cheikh Maam Alaaji Muntaxa Ibrahim Niass nga xam ne teew na ci jotaay bi ñu koy ziyaara ko mooy ziyaara nañ képp koo xam ne sant nga Niass te teew fii si jotaay bi sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara di la wax ne namoon nañ la fii guddi na boo pare sëriñ si lañ doon xaar ñu yegg si li ñuy def rek mooy dugg ci programme bi comme niñ ko tàmmee ak pays bi guddi yu mel nii ak jotaay yu mel nii dañ koy ubbee ak laaya alquran ci loolu dañuy dugal ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Ndaw di doom ci Zeyda Aïda bu Baye ak Cheikh Abdoulahi Ndaw mu ubbil ñu ay laaya ci alquran suñu paree ñu soog a dugg ci biir programme bi kon Cheikh Baye bismillah من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ربك فترضى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى
فلا تنهر وأما بنعمة سيدنا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بالظفر الحمد لله رب العالمين يسرت يا الله julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh al Islam al Hadj Ibrahima Niass ñu ngi nuyu sëriñ bi borom jotaay bi al Khalifa Cheikh Baye Awal ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara ci bésam bu mag bi ci kanami ay taalibeem ci kanami ay soppeem di nuyu kilifa yi fi nekk yëpp Cheikh Ahmadou Cheikh Mouhamadou Mountakha Cheikh Mawal Hadj Abdoulaye di nuyu Seydi Ali Cissé Bawal Hadara di nuyu Cheikh Baye Mbaye Cheikh Mahi Cissé di nuyu Cheikh Baye Diouf Géwëlu Baye di nuyu Seyda Hadj Moussa Darame ak Tidiane di nuyu mboolem mu xaddam yu bàyyi fi nekk yëpp waaye di jégleel nuyoo ki nga xam ne moo oote ñëpp uy si ko tey muy Cheikh Baye Abdoulaye Ndaw di koy nuyu bu baax di nuyu mbooloo ñëpp di wax salaamaaleykum wa rahmatullah di wax ne kàddu yi du gudd ndaxte kilifa gaan gi borom jotaay te moom jotaay bi muy Cheikh Baye Awal di doomi Cheikh Abdou Barhama matee ko lool ci zahir ak ci baatin ci xam-xamam ci njubam ci sellam waaye hatta jëmmi Cheikh Abdou Barhama sax boo ko gisee sa xel jëm ci moom ca solu ga ca kaala ga ca dokk ga ca mbaax ga ca bëgg bàyyi ci am teggiin ci am xam-xam loolu yëpp feesee na ko ndax kim uutu gannaawam kooku dëgg-dëgg liggéeyal na bàyyi liggéey boo xam ne dëgg-dëgg doom bi mel nii rek la ko yàlla mën a fayee mënoon naa am beneen doom waaye dëgg-dëgg bi Cheikh Abdou Barhama demee ak jëmmam bi tedd jooju fàddu ñi ànd ak jëmmam rek moo ñuy fàddu waaye Cheikh Baye Awal mëtt na loolu ci jëmmam ak ci xam-xam
ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàlla yàggal ko fii ci zaahir ak ci baatin at ya yàlla joxoon waajuram mu tedd li ko ëpp yàlla ko yàlla jox yàlla bu mu tëlee dara yaa rabbi ci barke Cheikh Ibrahima Niass te dëgg-dëgg ku gis fi Cheikh Abdou Barhama bàyyeekoo léegi nga gis Cheikh Baye Awal lim taxawal ci Medina Baye Kaffrine ak ci feneen ak feneen mais xam ne dëgg-dëgg mbiri Cheikh Abdou Barhama du taxaw mukk ndax moom mbóot la ci mbóoti Baye waaye koo xam ne la liggéeyal na Baye ci zaahir ak ci baatin jëloon dundam lépp jox ko Cheikh Ibrahima Niass liggéeyal ko ci xam-xam liggéeyal ko ci jub liggéeyal ko ci defar ay nit ñoo xam ne bu taxutaloon Cheikh Abdou Barhama yàqu nañ waaye moo leen defar moom baax ci Sénégal ca Gambie ca Guinée ba ci Europe ba fu nekk rek Cheikh Abdou Barhama samp na fa ay drapeau yu leer yoo xam ne ay drapeau yu jub ay drapeau yu xam-xam ba léegi loolu dëgg-dëgg waxtu wu nekk dafay yokk waaye dara mënu ko wàññi jotaay buñ dem rek ci jotaay bàyyi ñiy wax ci ñi nga xam ne liggéeyal nañ Cheikh Ibrahima Niass ba Cheikh Ibrahima Niass gërëm leen dinañ ci boole Cheikh Abdou Barhama ngir xam-xamam nit mën naa am xam-xam te du am mbëggeel nit mën naa am mbëggeel te du am xam-xam waaye moom yàlla may na ko mbëggeelam gi wér yàlla may na ko xam-xamum wér yàlla mayoon na ko tegginam wér ndax tegginam mësta soppeeku ci doomi bàyyi ak seti bàyyi ak lépp lu aju ci Medina jàmbaari fay mu la woon Barhama Niass la woon الفير تيجا يخدم نادي ولا نبي يوسف
for we man be basic and think about say to Tijan Ale full summa me no me for Tijan we learn how to fight it through the for we man be basic and think about say to Tijan Ale full summa me no me for Tijan Kahagal bibino kana tembe dengan satu hari kalau setiap berkurang alifun sembaha memang bukan fertiga berbeda sering profil miwet cinta lain sering baik tak memang bernyanyi alifun sembaha memang bukan fertiga berbeda كان لله آيات محكمة كان لله آيات فقرهاما حمدا لإنك الله لا شريك له يا الله يا حي يا لطيف يا الله بسم الله مايكم بجيم فانت اي باس يربك كدان ويرمك يا الله يا احمد ابن موسى جوفك المبرهام كن دايما كم دون فيا الله يا الله يدك قلبي والله دفن ويسم امام دين بدوي نبي فيا الله يا الله برانك المدال كمان الاسلام تنام فيا كيمدوي دين يا الله برهام يسند الحاجب عبد الاله الكمال يا نصره الله في دين الله يا الله بلا يا آدم رسول الله الله قدام البصير في سماء الله كرام لما وحلت بينهم قاعد لتقل بوجه الله يرقم كل منك يا الله كرام لما وحلت بينهم قاعد لتقل بوجه الله يرقم كل منك يا الله koy dum balay bëgg nañ taalif ca ay wolofal wax bis ba ak weer wa ak leeram ya yàllaahu ci yow ma lar bi xaawee xugam ma leer ya baawaan boo leen jigéen buur ma naan ko ma yàllaa janaaw nga naan yaa akal ya xalqulaayi xaqan garab ba jaayu naan yaa samiihu yàllaa ruuhi bi biir yaa nga xàndab duusi kii ci turu bu naan yaa fataahu yàllaa ñi jakka Baye Niass dañu wax jërëjëf Cheikh Abdou Barham jërëjëf Cheikh Abdou Barham jërëjëf Cheikh Abdou Barham ñu ngi sant Yàlla bu baax di nuyu mbooloo mi kenn ku ne ci turam ak santam waaye di leen ziara kenn ku ne ci xaalam ak maqaamam di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo toog ci jotaay bi di ci jiital suñu sëriñ nga xam ne fi lañ ko fekk muy Cheikh na Alhaji Abdoulaye Niass mi toog nga xam ne suñu sëriñ la waaye suñu xarit la gis nga rek ñoo ñëwee gisuma ne ci jotaay bi mu ñëw toog waaye dafa guddee ko ci palaasam ñoo fekk ma fi nuyu si ma sëriñ bi loolu maa ngi koy tuubal yàlla ndax yéen ñeneen suñu sëriñ fi ñu leen fekk ñun ñoo waroon ñu war a waaru ñoom nuyu leen waaye yow waroo déplacé di ma nuyu dama laa gisutoo moo tax ñun ñoo mën a si la nit ku baax la suñu xarit la suñu soppi la nekk li naa ko fii daaw maa ngi leen fu ma nekkoon ci Xaaxira di jàng moom moo daan bàyyi ko këram di ñëw di ma seet si fàttaliku ma benn bés boo xam ne man bàyyi koo naa sama kër dem këram te moom mooy suñu sëriñ mën naa toog mais comme ay taalibe lañu ñoo war a ñëw ñooy suñu ñoo war a ñëw ziara waaye moom moo daan jóg ñëw di ñu fekk si di ñu ziara ak oyfam ak mbaaxam ñu koy nuyu ñu koy ziara bu baax di ko ndokkeel di ko wàccee wàccuwaayam bu baax ñu lay sëriñ Cheikh Tidiane Alapani ñu lay nuyu di la ziara di la ndokkeel di la wàccee sa wàccuwaay di kontaan lool ci teewaay bi nga teew fii ñu nuyu suñu sëriñ fi bàyyi ko léegi muy Cheikh Mame Alhaji Mountakha Niass mooy it ak mboolem délégation bu mu àndaloon ñëw fii kenn ku ne ci yéen dégg na kàddu yu rafet yi mu wax ci Cheikh Abdou Barham te loolu la mos a wax
fu mu toog ci loolu lay wax fu mu fekk taalibu Cheikh Abdou Barham dana wane cofeelam wane mbëggeelam wane taxawaayam ci Cheikh Abdou Barham te mënoon naa wax ne buñ xoolee moom ñas la kee bi daan la kon moom mooy sëriñam waaye fu mu toog rek dafay wax ne sëriñ bi ba nga yaakaar ne sax kii ak taalibu Cheikh Abdou Barham la loolu koy fam la ak mbaaxam la waaye dënnam bu set ci yàlla moo tax mu mën loolu kenn ku ne xam ne ne waxtu bu toogee la muy seede ci moom lépp dëgg la bu fekkoon dafay wax loo xam ne daf koy jëlee ca àll ba di ko indi waaye lépp lu muy wax rek bët yi gis nañ ko nopp yi dégg nañ ko làmmiñ yi mën nañ koo laal te xol mën na koo gëm kon ñu ngi koy ziar di ko ndokkee bu baax nit bu baax la di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi agsi léegi ku mel ni sëñ Aliou Diagne nga xam ne ku ko xam ko ak wóllare ci Cheikh Abdou Barham bëggoon ko lool daan jëflante moom jëflante yu kawe dafa tey dafa gën a taxaw ci loolu ñu koy ziar di ko dokkeel di nuyu Cheikh Abdou Ndaw moom gis naa ko fi léegi moom it ñu koy ziar yàlla dogal na yaakaar naa ñu soo gisee man ak moom ñu koy ziar di ko dokkeel di ko wàcce waayam di kontaan lool moom it ko am coloré la léegi rek bi ñu ñëwaatee ba mu dem toog dafa ñëwaat jox ma benn enveloppe ne ma ñii la daan defar Cheikh Abdou Barham waxtu buñ dajewaat damay génn enveloppe bi jox ko kon lam daan def na ko ànd ak ñun xaaral ñu loolu waaye nag loolu coloré la ci sëriñ bi ñu koy ziar di ko dokkeel bu baax di ko wàcce waayam gërëm nañ ko lool di gërëm ci taxawal léegi di laaj ci Baye Niass muy Cheikh Baye Diouf géwélu Baye mooy nit ku baax ku bëgg a Baye wax naa ko rek ci gàmmu Géejawaay bi ma ne leen bu fekkee bëgg Baye bi ñuy wax la Cheikh Baye Diouf wax na ko bu fekkee lu ñuy jëf la jëf na ko bu fekkee lu ñu bind la lu ñu war a bind na ko bu fekkee lu bind la ba pare te maasuñ ko moom maas na ko parce que ma ne leen bëggee lu ci wax rek dafa doy dara wax yóbbuwut kenn fenn jëf mooy yóbbu nit fi mu yegg Cheikh Baye Diouf nag gannaaw bi mu bëggee Baye mu nekk ci xolam bi dafa futteeku ci bunti Baye yi su ma nee bunti Baye rek mooy muqaddama Baye yëpp la yemale ku mu gis ne bëgg nga Baye rek moom su meeku na pour nekk sa jàmm ak loo mën a tracé loo mën a oote rek mu ca biir ma ne leen sa xam Baye ñu keek samedi bii passé samedi bii ñu génn loo fekk ci nekk sëñ Omar Thiam Géejawaay yëkkati téeméeri junne ak ñeent fukk ñoo ma lii maa ko def ci sa xam Baye loolu ku bëggul Baye mënul loolu xam nga am na ko balaa yëkkati alalam joxe ko da nga koy laaj mu soog koo mën a joxe waaye fekk laajoo ko dara comme laaj bi man du ma def waaye comme ba moom taalibe Baye la bëgg Baye la ay oote Baye la ñuy laajal am fu ñu ko mën a déggee rek Cheikh Baye Diouf loxo mu ca loolu ñu koy gërëm bu baax te mën naa wax ne am naa ay soxla yu Baye yoo xam ne xaalis bu xaj na ci waaye daf ko jël suur soxlaa bi suur ay bëgg-bëggam ne man bëgg-bëggi Baye gi si doy na ma si kër barke ñu ngi koy ndokkeel ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm taxawaayam bu baax Seydi Baye Mbaye mii ngi sama ndeyjoor moom it muy nit bu baax di suñu soppee di suñu xarit di xariti Cheikh Abdou Barham di mu xadamu Baye bu sell bu baax bu bëgg Baye bu bëgg xam-xam bu bëgg lislaam bi kuy sampu lislaam bi nit ku baax la ñu ngi koy gërëm ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla dañ ko dimbale yàlla yokk ko tawfiix yokk ko taysiir nuyu Seyda Boussa Dramé mooy lii Baye wax ne sama góor ñi góor lañ waaye sama jigéen ñi ay góor lañ foofu la ko yàlla placé ci maqaama boobu waxi Baye bi du bokk ci jëmba dëkkal ñu koy nuyu di ko ziara mu xadamu Baye la mu xadamu Cheikh Ahmad Dàmk Cheikh Amdoro Cheikh Abdou Barham muy nit ku baax loo xam ne moom Seyda yi ak bu jot gàmmu Cheikh Ahmad Dàmk dafa daan porte ñaari yére yu baax yu fort benn bi mu ne Cheikh Ahmad Dàmk la ko jox benn bi mu ne Cheikh Abdou Barham la ko jox ñoom ñaar yàgg nañ koo sol toog ca tànt boobu ba tey loolu ñu koy wéyal gàmmu bu jot dana porter Cheikh Ahmad Dàmk dana ma porter yére bu fort ñu koy nuyu ñu koy ziara ku bëgg Baye la ku bëgg liggéeyal Baye yal na yàlla dolli ko dugal yal na yàlla jox ko wér bu sax barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu muqaddam yi nga xam ne ay muqaddam yi Cheikh Abdou Barham la ñoom ñëpp di ci gisal ki nga xam ne mooy Cheikh Babacar Sarr mooy bàyyi ko fële ca Gambie nit ku baax moom lañ tënkoon jox ko kàddu gi su ma ko tuddee rek tudd naa mboole muqaddam yi nit ku baax la nit ku sell la ku
ku Cheikh Abdou Barham óolu gis nga ci gàmm bi ak li ko war ba mu daj lépp lu ñuy laaj ci Baye Niass nga sëriñ bi Cheikh Abdou Barham soo gisee liggéey bi mu samp ci Baye yàlla dëgëral ko doomu adama nit dafa am lu ko yàlla baaxee muy xel te xel mi mënoo koo tënk ci dara xel mi moom moo lay contrôlé waaye yow mënoo ko contrôlé lu xel bëgg a laal dana ko laal bi mu sampee liggéey bi ci Baye moo xam ne dafay laaj xalal ci jaami yàlla yi jox ko Baye moom dafa sori xalal jooju mbooloo mu ne rek am na ku fa samp ne lu ñu laaj yow yaa koy téye xam nga kenn li koy soxla waxtu lañ koy yóbbu ngay ñëw daayira sàngam nangam daayira sàngam nangam daayira sàngam nangam kon bu ñu dajalee nangam la war a doon nga génne tekki taabal ji ñu jël jox ko Baye moom noonu lay liggéeyee. Cheikh Babacar Sall nag gàmbe bi ko yëpp moom la sëriñ bi fal mooy dégg ci xaalis te kenn ku ne xam nga li ci xaalis dafa doy nag laal ko dafay yóbbu waaye borom xol bu sell la nit ku sell la nit ku baax la dërëm mosta màcc ci liggéeyal Baye dërëm parce que ñoo war a leen ñu ne dërëm bi màcc na mosta am benn yoon xanaa tey dañ naan nangam lañ dajalee woon waaye nangam bii moo di dooleeku Cheikh Babacar Sall foofu la ko yàlla teg muy nit ku baax ku sell nit ku ragal loolu laa koy wax Cheikh Babacar Sall dafa ragal te jaamam yàlla dafa war a ragal li nga ragalee sa borom nga war a ragalee jaamu yàlla yi nit nag boo ragalee jaamu yàlla yi doo lor jaamu yàlla yi mukk du ci làmmiñam du ci loxoom du ci dara bu may jaamu yàlla yi jàmm la yàlla yàlla ko la jàmm wàcc bàyyi yàlla bi ñu ngi nuyu ki toog sa wet di Cheikh Adama Thiam mu ngi nekk fii ci Géejawaay mu xamal Cheikh Abdou Barham di liggéey bu am solo fépp fu tare bi di xidmaale sëriñam rek ñu koy xidmaal sëriñam Cheikh Abdou Barham ñu koy ndokkeel bu baax di nuyu sëñ Ousmane Diop moom nga xam ne doo koy wax toujours bu sëriñ bi óolu la woon daf ko óolu woon lépp lu daan liggéey ci wàllu état ci wàllu kayit sëñ Ousmane Diop ñu dafa daan dégg ñu koy ndokkeel bu baax bu daan liggéey bu am solo sëriñ bi yàlla dafa def muy nit ak taarix boo xam ne maw dara lu mu jëflanteeg doomu aadama dana am lu mu ca denc soo demee ci ay bagages am te fekk yoo xam ne ci loxoom seen Ousmane mii la bàyyi ko dugg ci moom mu ngi ko doon toppatoowal mu mbir yu am solo moom it ñu koy gërëm di ko ndokkeel bu baax su ma tuddee ñooñu yaakaar naa ne tudd naa ñëpp ñu ngi gërëm góor ñi jigéen ñi ak ñëpp macha allah di ziara Seyda Aïda Baye moom it gàmmu gi waxtu wu jotaan dafay dakk yéen bu rafet bu foor bu méngoog jamono solal ko Cheikh Abdou Barham te man bi ma ñëwee noonu la ma defal ren bi mu amee ngànt nga xam ne doo sax ngànt li foog nga mooy ngànt waaye xëy na jamono xat na mu tolloog tabaski te yére yi xat ba mënuñoo ñëw dafay indi xaalis bu bëree bari lu tolloog ñeent fukki junne ñoo yéen lu ma daan dagg comme ngànt am na mën a jox ñeent fukki junne yi donc ñu ngi koy nuyu ñu koy ziara di ko ndokkee bu baax bu ñaanal yàlla lépp luy càpp téefam yàlla yàlla jox ko yaara bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu ñu ngi nuyu si Abdoulaye Ndaw mi nga xam ne moom it mooy borom jotaay bi li ñuy seede ci moom mooy bëgg Baye Niass bëgg Cheikh Abdou Barham su ma bëgg Baye bëgg Cheikh Abdou Barham dafay mel ni ñaari jëmm la te du ñaari jëmm génn jëmm la parce que sëriñ bi moom moo seer boppam ci Baye daf koo bind wax ko jëfee ko parce que moo wax ca wasar wane fa azartuhu bu Baye an kulli qabilati fa wilaaneen wa naween bi'tuha li ko bi Baye widaan li abai wa ajdaadi bi asriha fala liqaa baynana annani fi hubbi Baye kon moom dafa jaay askanam woo ma sax askanam waaye wilaan rek kuy wilaan rek jaayale na ci parce que wilaaneen la wax te wilaaneen baru dara mais nag loolu lépp jëndee na ko bëgg Baye Niass daal di lim ay baayam ak ay maamoom fayda haani xojo wa paate ndaw ka sa maamatu salaamun aleykum yi annani fi hubbi Baye Niass kon foofu la tegoon Baye bëgg Baye moo tax ma ne leen dafa seer boppam ci Baye Cheikh Abdoulaye Ndaw su bëggee Cheikh Abdou Barham bëgg na Baye
su bëggee bàyyi bëgg na Cheikh Abdou Barhama parce que genn jëmm la dul ñaari jëmm moom moo liggéey loolu ci bàyyi ba bàyyi nangul ko moom Cheikh Abdou Barhama kon Cheikh Abdoulaye Ndaw ñu leen dokkeel bu baax ci bés bi nga xam ne yàlla jox na la ko nga xam ne ay bul ñëw rek ne di daal doy nga ma nangam déedéet sifaat yi nga soxla ci war koo toppee sëriñ xoolal ci moom soo ko ci gisee àndalal li la bay jàngale moo tax mu ne man lépp woon nafsaka falaa tutabbi wa kun kal mayyiti ñu ngi sa néew bi mu ngay fittandiku raggee ba nii defal ma nii ndax mos naa am moo tax sëriñ dëgg dañ ko war a tànn parce que boo xasee ba suubu ci moom amoo droit arrière boo xasee ba ne kii la amoo droit arrière bu diglee defal bu teree baal sëriñ ak taale nga ñaari point rek nga leen tënk sëriñ bi digle lu baax tere lu baax taale bi dégg ndigal bàyyi tere lii rek boo tënk sëriñ ak taale bi moom sëriñ bi même bu la digaloon loo xam ne sa bakkan bi d'accord ci sib na ko soobul yow amoo ci benn jafe-jafe lépp lu doon si jafe-jafe sirum ndigal mooy dox sa diggante ak loola lépp lu ci loraange sirum ndigal mooy dox sa diggante ak loola dara du la ci lor kon ñi nga xam ne ñoo neelul ma faas ànd ak Cheikh Abdoulaye Ndaw ñoom it ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax bu Cheikh Abdoulaye manee lu mel nii ñoom it tooguñu seetaan bu tax ñu koy jàppale bu baax a baax maa ngi leen di wax ne leen gënul leen koo jàppale ndax lu mu am bàyyee ko moom Cheikh Abdoulaye bi denjul dara lu mu am bàyyee ko moom lu mu am jàmm yàlla yi ko moom lu mu am Cheikh Abdou Barhama ko moom te defal ñooñu mooy defal jëmmi yàlla ji xam nga yàlla duhul jëmm joo xam ne dalay lebal tiraanga nga dafa yàlla tiraanga ji ko defal kontaan naa ci damaa bëgg a fayante ak yow tey man su ma la lebalee tiraanga mën ngaa ñëw sama kër fekk ma sama néeg bi dama am yaa ma defal tiraanga ji maa la fayee bi waaye yàlla foo koy fekk noo koy fayee tiraanga te toujours mu lay defal tiraanga da nga koy fay ci jaamam bi da nga koy jaarale ci jaamam soo baaxee ci yàlla am na ko boo ko defalee rek yàlla nga defal kon Cheikh Abdoulaye bi soo jëflanteeg moom yàlla nga jëflanteeg moom ndax liñ koy jox du da koy noosee waaye ci jaami yàlla yi la koy dugal ci jàngati alxuraan sàkkatu xam-xam yi ci la koy def kon ku yàlla wërsëgal nga def sa alal foofu wala alhamdulilahi rabbil alamin parce que am na ñu koy dugal ci loo xam ne jaru ko nit yor na ay milliards yoo xam ne mënu cee sax jaamu yàlla benn bés mënu ko lu mu sa war làmb ja mu def ci xalalam musique ba mu def ci xalalam lépp pour xeetu foofu rek moom pare ko dugal ci xalalam waaye nag bu ne yàlla ak gërante bi mooy xeexee man bokk ma foofu te nag soo waxee mu ne jullit la bu jógee du ki jumaa gi ne allahu akbar bu amee soxla tàllal jul peeku ñaan yàlla waaye nag bu yàlla xootee mu ne man bokk ma foofu maa nga fële kon bu la yàlla mayee nga am waajoo xam ne lépp lu mu jël ci yow ci yàlla la koy dugal na nga góorgóorlu ci loolu kon si Abdoulaye Ndaw foofu la ko yàlla placé ñu koy gërëm ñu koy sant bu baax amaa man sama wàllu bopp li ma wax mooy li alxuraan jàngale na fa izaa faragta fansab noonu la jëf ci sama diggante man ak moom li ñu liggéeyee si Abdou Barhama di ko liggéeyal ba tëj ko daf na fa izaa faragta fansab bàyyi woon ñëw na mu daal di jëlaat li mu joxoon sëriñ bi daal di ko wékk ma ko doonte xeeyoo doonte xeeyoo du ci xam-xam ci daraja du ci bëgg bàyyi du ci mbaax du ci dara waaye nag moom ci baaxam ci bëggeelam mbaaxaayam ak bëggeelam ñu muur loola ba gisul ci man loola gis ci man si Abdou Barhama mu daal di ànd ak man ci loolu lépp lu daan defal sëriñ bi benn ñaar la koy def ñaar la may defal man ñaar doy na ci rek ma ne leen sama oto bii may war ci loxoom la jaaree moom oto bi ànd ak boobu xam naa oto bi ma war xam naa ñaari oto yu may war waaye moom moo ne sëriñ bi war sa paan oto war sa boo dañoo xool xaar ba oto bi paan ñu naan nañ fa oto nañ def lii nañ def laa daal di soññu mbokki taalibe yi ànd ci moom ak rëis moo daw mi
Baye Cheikh mii sëfoon ci la bokk ñu liggéey ci liggéey bu am solo ci diira am ñaari weer xaw ma ñetti weer ci lañ dajale loolu gëndal moo oto bi nga xam ne oto bu méttoon jamono la oto bu baax loolu ci baaxaayam la ko defee maa ngi tuuti kat maa ngi yor ñaari oto moo naa wax ne nangam ak nangam waaye xër ci sëriñam ak bëggam sëriñam lu baax lu rafet bu ne mu indi ko sëriñam moo tax mu def li Hallelujah.
Allah
téeméeri at ak nangam Moustapha yi keroog bi mu juddoo keroog taal bi dama fay de seen lal yi nga xam ne ak seen gàngunaay yi yëpp at daanu ci suuf bu ci defaraat rek mu daanu ci suuf de loolu dafay tegtale ne xeyrul anbiyaa yi ki gën a màgg ci kaw suuf tey moo gën a si àdduna de kooku rek mooy buuri yi sallallahu alayhi wa sallam bi mu juddoo nag yàlla def ko mu nekk nit koo xam ne koo gis bëgg ko wax naa la ne la léegi Kisra gi nga xam ne ñu doon buuri jamono dafa xar fukki xar-xar ak ñaar Makka it bés boobu fukki liir ak ñaar ñoo fa juddu Taayif gi nga xam ne fa la yàlla baaxee Alimatu Saadiya mu jiyee ko fa war si dal kum nar nabi sallallahu alayhi wa sallam foofu it fukki gawar ak ñaar ñoo fa bàyyi ko xanaa loolu karaama la fukki xar-xar ak ñaar fële ca Kisra fukki liir ak ñaar ci Makka fukki gawar ak ñaar bàyyi ko Taayif loolu karaama ak yàlla la bi ñu dem nag yàlla mbiram daf koy nëbb du ko fàngaral li muy joxe dafay xool ku ñu xeeb xool ku ñu yaakaareewul dara mu daal di fa dëxëñ mbiram de ñi nga xamee ne denckat yi bu ñuy denc ñi muus dëgg dañuy xool foo xam ne kenn foogewul ko fa ñu daal di ko fa denc de yàlla it noonu la def de Alimatu Saadiya mi nga xam ne moom la yàlla wërsëgal mu nar a nappal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko defal muy nit koo xam ne amul dara ba dara ya booloo jeex ab mbaam la moo xam ne mu lapp soo demee këram kaa ngi ràpp gàtt ya fa nekk ñu ngi lompañ lool bi gawar yi jàppaare ñu daal di ko jiitu daal di fa njëkk foofu ca Makka liir yi nga xam ne dañuy am fay am buuñaa parce que am nañ day am nañ bàyyi ñu daal di ko fa njëkk jël yëpp ba mu des kenn mu ngi tudd sallallahu alayhi wa sallam loolu it beneen njàngat génn na fa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yaayam amee ñeenti weer ci la bàyyam génn àdduna bi mu juddoo ba am ñeenti at ci la yaayam génn àdduna mu jox ko bàyyam ma Abu Talib mu daal di ko yore ci bu gàtt daal di génn àdduna bàyyam Abu Talib moom moo ko yor bay taxam bari mu wootee loolu it am na lu ci yàlla du ko jàngale yàlla moo ko tànnal boppam jox ko xam-xam jox ko njub lépp lu ne ci moom yàlla ko def ci moom boo xam ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi lépp lu def ci lu ne ci moom yàlla ko def de yàlla bañ na ñu ne bàyyam ko jàngal wala yaayam ko jàngal wala maam ko jàngal wala keneen ko jàngal moo tax képp ku mu jaar ci loxoom rek balaa muy oote génne nga àdduna ba mu des Abu Talib mi nga xam ne moo ko téye ba ni mu ootee Alimatu Saadiya nag bi mu ñëwee kër gu mu dem ñu ne ko ci fi ñëwoon joxe nañ ko mu daal di ñëw ba ci kër Aminatu mu ne ko fii de am na ku fi nekk waaye nag kuñ belli la liir la boo xam ne am na ndey waaye amul baay dañ la fay waaye kenn du la buñaa de mu ne waaw moom dañ koo belli man it dañ maa belli ñaar ñuy belli mën nañoo ànd jox ma mu daal di ko sàngi mu ne ci fee xool ko bëtam ya daal di muuñ leer daal di génne ci gémmiñ gi def coorool ba ci asamaan mu xam ne lii mbir la mu daal di ko taf ci kawam jox ko wenn ndeyjoor bi mu nàmp ba bàyyil boppam mu jox ko wenn càmmooñ bi mu daal di joxe ngànt ñu ne est-ce que mu ngay jàngale mandute ndax xam ne nag kii koy nàmpal nii am na keneen ku muy nàmpal kon bëggut a jël wàllu jàmbur rek moo tax bi mu nàmpee wenn ndeyjoor bi bi mu jeexee rek mu daal di ba daal di joxe ngànt mu daal di ko jël teg ko ci mbaam mi yàlla def sirru ci mbaam mi mu daal di suur ci saasi mu dàq mbaam mi daal di gàttu ndeke ci gannaaw la ko teg moom ko ci kanam te kooku ko dafa faree gannaaw ci kanam la war a faree mu daal di waxe mbaam mi ne ko nii nga ma bëgg a def ba ñuy ñëw yaa gën a yéex
xale yi nga xam ne am nañ fay am buñaa ngir sama mbokk yi daal di ko jël yóbbu tiraanga ji may dellu nga bëgg a defaat nii yàlla daal di wax ci mbaam mi ne ko déedéet du man de yow la yaa jël sa nga booy njëkk ba mujj daal di ko farale ci gannaaw te kii war a farale gannaaw ci kanam la war a nekk bu daal di ko farale ci kanam mbaam mi daal di départ di taw ba gawar yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon mu daal di leen jot ñu ne kéemtaan alimatu bi nga xam ne ba ñuy ñëw mbaamam may gën a làpp tey moo gën a suur mbaamam may gënoon a yéex tey moo gën a gaaw lii dee karaama la yàlla daal di waxewaat ci mbaam mi ne ko mënuma xew ak yéen ndax man maa sëf sa nga booy njëkk a booy mujj daal di continuer bi mu wàccee ci kër gi yàlla wàccee karaama gàtte yi nga xam ne ñoo fa nekkoon daal di lompañ ñu daal di am kattan daal di suur kër gi rappoon yàlla def ci karaama kër gi daal di bees gàtte yi nga xam ne ñoo amoon doom di nàmpal seen yéeni daal di jox ñu am solo alimatu daal di sant yàlla borom gërëm sant yàlla ñu xam ne karaama ñëw na ci kër gi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di ko fonk nag fonk yoo xam ne ba si ko fonk doomu aadama xam ne lii moo leen jox tiraanga ji beneen karaama gi ci feeñ mooy yàlla def na ko muy nit koo xam ne ku gaawoon màgg lool la li nit di màgg ci weer moom ci fan la koy màgg li nit di màgg ci fan moom li màgg ci weer moom ci at moom ci weer la koy màgg bi daal di gaaw lool bi mu amee ñaari at nag nappal gi jeex alimatu daal di ànd ak moom dellu Makka dem ci soxna Amina ne ko ñoo waxante woon ak kii ma nappal ko mu ne ko waaw mu ne ko lañ waxante woon nag jeex na dama bëgg nga baxee ma ko ndax Makka dafa tàng lool te Muhammad ñemewul tàngoor xas na min fële baxee ma ko ma yore ko te doo ma fay laaj ma la benn dërëm mu ne ko yow daal dafa mel ni yaa ma gën a bëgg sama doom ji baax na bisimilah jëlal mu daal di kontaan daal di bekk ànd ak moom dellu bés jot sàmm yi di sàmmi mu ne damay ànd ak ñoom di sàmmi fu mu jaar ñax mi daal di tooy xepp su woowaan dafay tooy gàtt yi lekk bu suur bu jàllee rek ñax mi daal di woowaat ba sàmm yi bëri ca Taayif dàq nañ seen sàmm yi ne leen karaama ñu lañ jaar fi sàmm alimatu yooyu jaar ndax xamuñ ne karaama yonent bi moo nekk foofu ñu daal di dàq seen sàmm yi de sallallahu alayhi wa sallam bés jot na yàlla nar a def ci moom lim nar a def ci moom daal di yónni Jibril Asrafil Asraayil Mikaayil ñu daal di war koo xar dënn bi war a ko génne lii ci rab doomu aadama ci moom def ci leer biñ ne cëpp rek ñoom ñu tiit daal di taw moom nag mu daal di taxaw ñu daal di ko jël daane ko Jibril daal di isaara ci dënnam bi dënn bi daal di ubbeeku mu daal di génne lépp luy ci rab doomu aadama mer rëy dëng yem sa bopp demet ba mu jeex daal di ko raxas ba mu set daal di ki def xam-xam ak leer daal di ko kaste mu daal di jóg nag daal di départ jëm ca kër ga ñene moom àgg nañ ne ko Muhammad te lii jàpp nañ ko te lii jàpp nañ ko moom nag am na ci moom sago dégg ñu ko bëggee woon mu daal di départ dugg àll bi ànd ak jëkkëram Muhammad ay na Muhammad sur la sa ñu gis ko nag mu ngi daagu lu jekkale di tempo mu ñëw tataf ko Muhammad lu xew mu ne ko dara lu xew mu ne ko dara doom di ñetti yoon daal di ko yóbbu ci kër ga coono ci mu génne ci opéré bi nelaw daal di ko jàpp ñetti fan yoo xam ne bu yeewoo lekk ba suur te daal nelaw mu daal di tiit ci loolu daal di dellu ci Amina yóbbaale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko man maa ñëwoon ci yow ne la nga bàyyi ma Muhammad waaye damaa ñëw pour delloo si ko mu ne ko yow fi bàyyi koo yàggul te yaa ne woon naa la ko baxee tey nga ñëwaat ne ko fi bàyyi lu xew mu ne ko daal sa doom ji bëgg ma cee lay dama ragal na daal kii jinne ko bëgg a jàpp mu ne ko jinne mu ne ko waaw mu ne ko waa indi bàyyi fii sama doom ji yaakaar naa ne jinne ko ragal ne waaye mu ragalul jinne indi mu daal di ko téye foofu yar ko fa di mu gàtt mu daal di génn àdduna ko mu ko jàngalee ci ginnaaw jox ko maamam Abdul Muttalib mu yore ko moom it juróom-ñeenti at mu daal di génn àdduna bàyyam Abu Talib moom moo ko yor ba ni mu xootee bi mu neexee Makka nag nekk fa as cam mooy koo xam ne ndaw nga
waaye mag ñeeg doom ñëpp la wekk dëgg sa baax dëgg sa yaru foo la ko yàlla placé woon bokkoon na ci li ko màkk nawee woon mooy képp ku ci amoon xalal joo xam ne waroo ci sa bopp waroo ci sa njaboot moo nga koy dénk dem mu téyel la ko képp ku ci am loo xam ne kàddu koy dénkane la waroo ci kenn moo nga koy dénk ndég ñi mu amee woon kóllëre sallallahu alayhi wa sallam ah bés jot na nag waa Màkka daje ne dañuy beesalaat kaaba gi ñu daal di toj fekk boobu moom ndaw la Naylul Mafaz si borom kër Cheikh Abdoulaye moom waa daayira Naylul Mafaz yi nga xam ne ñoo koy gunge ci li nga xam ne moo ci yëngatu dëgg-dëgg ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax bu mën ren balaa déwén yàlla mën na ko te yàlla nañu yàlla dimbale ba ñu fekkee ko ay at yu bare te yàlla kenn maa ngi incha allah. amiin jërëjëf Zeyda Aïda lañ doon am noonu dañ koy bàyyi duñ ko téye lu bari parce que dafa sonn parce que 2 jours a ngi nii ñu ngi ci organisation bi dalal gan yi kenn ku ci nekk xam na ne loolu dafa métti kon Zeyda ñu ngi kontaan bu baax a baax jërëjëf ci déglu bi ñu doon déglu ñu ngi ci kontaan bu baax. macha allah bu baax a baax di leen ñaanal seen télévision bi yàlla nekk ak lu war a képp macha allah yàlla da ngeen dem ba àdduna bi yëpp di leen liggéey yàlla siiw yàlla ci yàlla def bayre te bayre bu ànd ak gouvernement bi yàlla ak ñu koy amiin jërëjëf li nga xam ne nag moom lañ doon wàcc ay weer di ko wàcc ay fan bis bi jot na te passé nañ ko ci jàmm ak salaam ki nga xam ne nag moo woote woon bis bi te waral bis bi moom lañ nekk ni muy Cheikh Abdoulaye Ndao sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di sàkku ci yow ñaan bu baax a baax di la laaj rek programme bi nag la ko dundee mbégte mi ak contentement bi yëpp. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di am mbégte loolu ci seen teewaay ci njëkk gàmmu ak guddi gàmmu ak après gàmmu mooy teewaay boo xamante ne bu ñu rafetlu lool ginnaaw loolu ñu leen di nuyu seen téléspectateurs yëpp di leen ñaanal yàlla yëg seen bopp waaye di ñaanal yàlla itam entité bi ngeen ne fi ngeen bëgg mu egg ko yàlla eggale ko foofu sentiment yi am mooy mbégte ndax mbir ak mu mën a doon soo ko fuubloo yàlla dimbale la bés bi jot yàlla dimbale la mu jeex yàlla dimbale la sant yàlla rek moom nga war a def waaye day nekk ne dafa am benn suufiyankee bu mës a tukki tàggu sëriñam bi mu demee yàlla defal ko xéwal bu koy njortam ñu bidi sëriñam la na ko man de fi ma nekk nii xéewal gi ma yàlla defal lot naa ci sant ba nu may def sëriñam la ko waxal alhamdulilah rek boo waxee alhamdulilah rek jox nga yàlla cant gi nga xam ne moom la yelloo ñun tam lañuy wax ne ak satisfaction buñ mën a am rek alhamdulilah la ñuy wax ndax gàmmu gi dëgg-dëgg di ci yàlla feeñal koy na suñu jortu xaare wuñ ko woon nii xalaatee wuñ ko woon nii itam kon loolu moom dañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax alhamdulilah. waaw naka nga gisee taxawaayu taalibe yi ci yoonu fayda bi rawatina sa xadara bi ak tey bi. ndax ki nga xam ne xam na li ko war a defu ko kon mbokk taalibe yi nga xam ne yëpp barki dem ba léegi tëj nañ seen kër yi surtout jigéen ñi ñëw nekk ci liggéey bi ci waañ bi ci lépp lu mën a doon dañ maa leen wax ne gis naa taxawaay bi waaye yàlla itam gis na ko ñu leen di ñaan yàlla taxawaay boobu yàlla bu ñu waaye itam yàlla feeñte ñu ci seen taxawaay boobu. ginnaaw loolu taxawaayu sëriñ bi ak sa diggante ak moom
taxaw bi nga taxaw ci gàmmu bi nga yëgal ko mu def délégation yëpp ñëw taxawale ci gàmmu bi taxawaayu sëriñ bi ci gàmmu bi nan la def ci yow. waaw xam nga ci olof wax ne xamatuma sax nuñ ko waaye li ma bëgg wax rek mooy ku Cheikh Abdou Barhama daal taxawal bu la doom bu ko doom utoo dee taxawal tam yow da ngay rek maintenir kabu cant bi nga xam ne moom nga amoon waaye ànd ak loolu nag yeesalaat nañ suñ cant ci moom ndax taxawaayam boo lekk bëggam jàppaleem ci lu ne loolu mën nañ wax ne amu ko sax ci Cheikh Abdou Barhama ndax Cheikh Abdou Barhama amutoon yenn kër yi waaye daal ak lu mën a xew rek taxawu ñu taxaw boo xam ne moom la sëriñ di taxawu taalibeem taxawu ñu taxaw boo xam ne moom la waajur di taxawu doomam te mooy def na ci ñaan def na ci xalaat def na ci déplacement bàyyi na ci ay nelawam loolu yëpp ay taxaw la yoo xam ne mënuñ ko fay ñu ngi koy wax na ko bég nañ ci te gis nañ loolu itam di ko ñaan yàlla mu yokk ay fanam te dëgëral ko defal ko wér ba nga xam ne mission bi ko bàyyam bay dina ko mën a yegg incha allah. TP TV sunu moomeel. TP TV télé askan wi.